saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yu As-Samadiyya TV ñi ngi am mbégte bu baax a baax comme ni ma leen ko waxee woon léegi rek ñu ngi ci bis bi nga xam ne ca la ñuy fàttaliku ak a ñaanal Serigne Abdou Lahad Mbacké waaye muy bis boo xam ne bisub ziar la waaye bisu jokk ak bokk la waaye bis la boo xam ne dañ ciy fàttaliku jëmm ju tedd ji nga xam ne ay jëfam tax na kenn dootu ko fàtte ñu jàkkaarloog Serigne Khadim Gueye mun Baye Serigne Gueye yaakaar naa ñëpp xam nañ Baye Serigne Gueye Mouride Sadikh waaye Serigne Khadim it bokk ci ndaw ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi di yëngu ci Serigne Touba waaye doo bokk ci Mouride Sadikh yi Serigne Khadim ana yan kàddu ngay yëkkati indi ko ay témoins ci jëmm ju tedd ji nga xam ne lañ fàttaliku muy Serigne Abdou Lahad Mbacké. waaw bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba kon ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax xam naa ni Serigne Abdou li ñuy seede ci moom xam naa dafay mel ni bën toxusu buso ci géej ndax yàlla dafa dogal ñun bi ñu gimmee ci moom lañ yem muy ak xilafaam ndax ñun ñu ngi 1966 mu ngi nekk ci xalifa 68 kon daal diirëb li ñuy xam ak fi ñuy jaar yëpp ci kanamam lañ gimmee Serigne Abdou nag murid yëpp dañ ko amee njukkal surtout ñun génération bi nga xam ni day delluwaat waaye nag ni Serigne Touba waxoon ci moom ni Serigne Abdou mii am naa ci moom yaakaar te ku ne xam ni yaakaari Serigne Touba lu wér la luy mën a nekk la nga xam ni Serigne Abdou wax dëgg yàlla ñun liñ mën a seede ci war noo seede suñu diggante ak moom ak cofeel gi ñu am ci moom te xam ni yàlla moo fab suñu xol yi def ko ci moom waaye nag mën noonu waxtaan suñu diggante ak suñu waajur ndax suñu diggante ak suñu waajur am nañ jaar-jaar ndax suñu waajur bi ñu jógee Mbàkke ñëw 82 Touba Serigne Abdou la fi fekk Serigne Abdou taxawu ko taxaw bu wér dalal ko ba daanaka ak murid li ko nit ñi naw ci dëkk bi loolu Serigne Abdou moo ko def ndax bi mu dikkee ànd naag Serigne Abdou bis wax na ko ni ko maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba sa mbiri àdduna yëwén sa mbiru àllaaxira yëriñ ñaareelu kàddoom ak moom nee na ko allaay Serigne di nga ba toog ba sant yàlla sa borom wóor ma sant nga yàlla sa borom kon Serigne Abdou baatinam mbiram kenn naatable ko waaye nag ñun li gën a am solo ci moom ab taxawaayam ak defar gi ñu defar nga xam ni lépp luy safaan ak lépp lu bon Serigne Abdou moo tax ak ñu sa xamuñu kon dama ni Serigne Abdou moo leen ko ab murit bu nekk ci dëkk bii wala nga nekk ci adduna bii wala ngay taxawaay wala nga am wala julit amel nga Serigne Abdou njukkal loo xam ne wóor na ma ne bu ñu taxaw sa kii waa di nga koo seedeel te Serigne Abdou moom ku nekk xam na ni ak njàmbaarteem ak fullaam ak lépp loo xam ne jàngal na ko murit ndax murit boo gis mu am fulla wala mu am fayda ci génération bi da nga xam ne wóor na Serigne Abdou ko ci def ndax ñun Serigne Abdou lañ xam ñun génération bi kon nag ñun génération war na Serigne Abdou bu baax a baax Serigne Abdou Lahad bu baax a baax ci taxawaayam ci dëkk bi ndax boo xam ne boo fekkee xamoo lu man mbiinoo ko ci dëkk bi déggoo ko fi xamal ni Serigne Abdou kon nag fu ñuy see mooy Serigne Abdou moom di ko ñaanal ci barkeb Serigne Touba la bu defee Serigne Touba yàlla na siggi ci kanamu Serigne Touba nga xam ne dëkk dina ci siggi kon daal Serigne Abdou mi ngi noonu téema yu gàtt ci barkeb Serigne Touba yàlla na suñ siidi mi ko fi nekkal yàlla na ko suñu borom taxawu moo ko ak sëñ Mouhamadou mii nga xam ne nag ñoom waa kër mi am kóllëre la ndax kóllëre go àndoon sama waaju alay Serigne mboolem ñëbootu Serigne Abdou Lahad gi ñu ngi koy doxal suñu diggante ñun yërëm na ñu jàppale ñu fa nekk ñu fa tax seen taxawaay mat na ñu ngi leen sant baax di leen gërëm di leen ñaan yàlla na yàggale bi ak njaboot Serigne Touba gi ci barke ci yàggaf si Amadou Mountakha ci barke Serigne Touba jërëjëf Serigne Khadim Gueye ci kaddu yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati na ko ci jëmm ju tedd ji nga xam ne moom la Serigne Touba waxaat ne ku man turam yi doo lakk muy Abdou Lahad nga xam ne ba mu ganee jamono rek la tàmbali ràmm yàlla na ko sunu borom fayal waaye yàggal fi ki nga xam ne moo toog ab jataay muy Serigne Sidi Mbacké waaye ak Serigne Mahmadan mi nga xam ne moom la nekk ci ab ëttam ak mboolem njabootu Serigne Abdou Lahad yëpp saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV